sëriñ bi nee na dafa feeñ ci biir salaatu ala nabi yàlla mooñaale ko itam ak jëmmam làmmiñam itam taqoon ak moom ci waxtu wu ne nga xam ne léppam salaatu ala nabi la dara génn ko daraam moom sëriñ bi génn ko ba tax na képp koo xam ne yaa ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama sëriñ bi ngay dimbale moom ngay jàppale ndax sëriñ bi dara wax ne moom ab cëram mooy salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ne dikru nabiyil mustafa bil madhi aw bis salaati qismati wa ribahi teg ca ne dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan teg ca ne dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi maxdi taxsiisil ali nee na mën a tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg wala di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu moom mooy sama cër xismati wa ribxi mooy sama cër kon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbirum Sëñ Tuubaa la loo xam ne nee na ngëneelul suñu borom la dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan nee na ngëneelul suñu borom lu ko suñu borom defal loo xam ni mooy ngën ji xéewal itam goo xam ni suñu borom defal na ko ko teg ca ne lam ajidhu dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi maxdi taxsiisil ali maanaam loolu ay pexe mayuma ko loolu la ca teg na sax ne dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arib nee na xéewalug suñu borom la loo xam ni dama ko xéewale te ma fas yéene di ko ci sant nag ci def gi mu def mu man di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu ne tekke ne daaka alladi tayyaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu niama maanaam mooy lii sedd xolam mooy lii seral xolam daaka alladi tayyaba nafsiya kama aqarra ayni kon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mbirum Sëñ Tuubaa la sëriñ bi xam ngeen ne da ko defoon bor julli ci yonente bi bor la ko defoon boo xam ne moom da ko waroon di jooxe ak di ko defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu ne loolu wax na ko ci bërëb yu baree bari wax ne alayya daynul madhi wassalaati lahu li xubbihi ilal wafaati maanaam ba keroog may génn àdduna bi dama fas yéene gàlloo bor boo xam ni mooy di tagg yonente bi ak di julli ci moom ñeen ko xam ne at mi itam da ko xaajoon ñaari xaaj salaatu sitta bi matxi sitta mooy juróom benn weer yi da koy tagg waaye juróom benn weer yi day julli ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam juróom benn weer yi mu koy tagg itam mën nañ ne loolu it salaatu ala nabi la ndax sëñ bi moom daa bokkoon ci yim jaayante du tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama te julliwul ci moom boo dee jàng xasidaam yi lu mu jege tudd gi mu koy tudd faw rek mu julli ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallama loolu mooy lam daa wax ne yaa rasulan lahu udimu salaatan ma salaamin walan tazaala bahija maanaam dama sax ci di julli ci yow ak a sëlmal yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yaay ki gën a taaru ci jaam ñi walan tazaala bahija sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama lu am ngëneel la lu bari ay jagle la waaye mbirum Sëñ Tuubaa la ba tax na képp ku ci ne yaa ngi ci nekkal sëriñ bi yaa ngi ko ci wuutu itam yaa ngi ci ànd ak moom xam nga loo xam ne da lay wóor ne boo koy def yaa ngi ànd ak sëriñ bi loolu lu am solo la te yëmul ci ànd ak sëriñ bi ndax sunu borom ci boppam sax nag nga ci njëkk àndal ndax inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi
yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sëñ Fallu Mbakke mu baax ma dégg naa dara wax ne tool boo xam ne suñu borom coow moo ci njëkk dal aw sas ànd ak malayka yi nee na tool boobee kuñ ca woo nga war caa sawar te mooy toolub salaatu ala nabi ndax suñu borom coow moom moo wax ne mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo kii malaakaam daal ne nag yéen kaay leen ànd ak noonu ci julli googu yi ak sëlmal googu yi moom rek mooy jaamu yàlla goo xam ni suñu borom da koy def ndax suñu borom xam nga moom la ñuy jaamu julli yeeg woor yeeg yépp moom lañ ci jublu xam nga ba tax na amut jaamu yàlla gu muy def moom ndax moom la ñuy jaamu waaye julli ci yonte bi nag wax na ne da koy def te itam julli ci yonte bi dafa am barke bu ci ne dafa am leer gu rëy gu ci ne leer gi mi ngi tàmbalee ci li yonente bi wax ne képp ku julli ci yonente bi benn yoon suñu borom ci moom day julli ci yow fukki yoon maanaam julli suñu borom ci ab jaam xam nga loolu sëñ bi maanaam dara gënu ko rëy loolu sëñ bi du lu woyof de xam nga suñu borom jëmm ju ne nam toll rek lay jëfe jëmm ju ne nam toll rek lay jëfe suñu borom day ko mag te bari kattan te léppi kattan daje fi moom ak léppi doole ak léppi leer daje fi moom lépp lu rëy fi yow rek du dara fi suñu borom kookee nag lu mu jëf rek moo tax ñuy wax ne moom suñu borom jëmm la joo xam ne bu fayee mu ëpp waaye bu fayoo itam mu ëpp moo tax nam toll rek noonu lay jëfee te moo wax ne képp koo xam ni julli nga ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne julli na ci yonente ba benn yoon suñu borom ci moom day julli ci yow fukki yoon te yëmut ci loolu suñu borom sàkk na malaaka moo xam ne nee na boo jullee ci yonente bi benn yoon day jël julli googee yóbbul ko suñu borom yóbbul ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu ne ko diw doomi diw moo julli ci yow lii yonente bi ci boobu moom it julli ci yow fukki yoon ci genn salaatu googu nee na itam yëmut ci loolu suñu borom sàkk na malaaka moom moo xam ne moom saa yu julli ci yonente bi benn yoon moom malaaka mu julli ci yow fukki yoon ñu faral la fukki ñaawteef yéegal la fukki daraja kon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dara ëpp ko solo ci li ñuy def ci ay jaamu yàlla moo tax sëriñ bu mag bi daa wax ne ginnaaw boo julli boo defee say maanaam boo defee say farata amul lu gën a màgg nee na mooy ci salaatu ala nabi wax na ne amma salaatuna ala nabii muhammadin xayri bani lu ayi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaa'il fardi faltantabihi wax ne li ngay jëf ginnaaw farata yi amul lu ci gën a rëy amul lu ci gën a màgg amul lu ci gën a am solo julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sëriñ bi wax ne bi annaha tughni anil murabbi wax ne cheikhu sanusi waxoon na ne doy na sax ab sëriñ moom salaatu al nabi kii amutub sëriñ salaatu al nabi doy na ko sëriñ te itam dafa am yeneen i jagle yu ca ne mooy wa hiya aydan tasturul uyuba wa yaghfiru llahu biha dunuba maanaam njéggalu suñu borom da cee ne ci kii salaatu al kii julli ci yonente bi suñu borom da koy jéggal ay bàkkaaram te da koy defal sutura kaw sutura zahir ak sutura batin wa annaha kal itqi fi l ajri kama taqdi xawaaij alladi lahantama maanaam pajug aajo itam da cee ne ni ko sëriñ bi waxee képp koo gis mu bari salaatu ala nabi fi ne day am dañuy wax salaaxul xaal maanaam xolom day féex waxtu wu nekk te aajo itam mën naa bañ a yor dara waaye aajo jum jub rek suñu borom defal ko ci tawfeex waaye wa tuusilul abda ilal jinaani loolu la sëñ bi wax moo gaaw ci tàbbale àjjana gadan wa tadfau an niiraani wa annaha tunawiru zawahira ala ittifaaqi al qawmi wa saraira maanaam dafa am leer gu ci ne goo xam ne itam
képp kuy julli ci yonte bi lu bari sallallahu alayhi wa alihi wa sallama faw leer googu feeñ ci moom nga xam ne ku ko gis dina ko daal di xam ne kii kuy julli ci yonte bi la sallallahu alayhi wa sallam xam nga murid yu njëkk ya maanaam Sëñ Tuubaa aw yoonu salaatu ala nabi la xam nga moo tax murid yëkku njëkk a topp leer googu ci lañ leen daa xàmmee am na kenn ci mag ñi nekk gànnaar ku ñuy wax Cheikh Sidi Ahmadou Dusmo dara wax ne ñoom buñ masaa ñëw ci marché bi wala dara buñ teseek ab murid wala ab sénégalais neen danañ xam ne kii murid la wala du murid ndax leerug Sëñ Tuubaa gi la ñuy gis ci moom leer googee nag mooy leerug salaatu ala nabi mooy li wax ne wa annaha tunawwiru zawahira ala ittifaqi alqawmi wassaraira wa annaha tujibu yowma alxaqi shafaat almuxtaari salla wa sallama alayhi rabbu wal ali wa sahbi wa man yuhib maanaam day sabab itam moom salaatu ala nabi dégg nga bokk ci ñi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ràmmu ëllëg ak di tinu moo tax sëñ bi moom dara wax ne ca Masaalikul Jinaan inna alladi xawat min al manafii huna wa hanna faata jam al jaamii maanaam li ci ne ci ay njariñ kenn mënu koo bind ci téere ba matal ko xam nga lépp lu lay booleeg yonante bi rek sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dégg nga loola am na solo rawatina ak buum la noonu la sëñ bi wax sëñ bi nee na fa kullu man adaamaha fi kulli xiin fa innahu axada bil xablil matin ku ci mooy dangaa mooy ci buum gu dëgër gu lay booleeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon salaatu ala nabi noonu la demee day jur cofeel gu wér ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko bëggee am del julli ci moom lu bari diir su néew nga yëg cofeel gu wér te cofeel googu mooy jur mooy jur nga maanaam ngëm gu wér laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam iman mënu ko am te bëggu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon salaatu ala nabi mooy buum gi gën a dëgër mooy jur siddatu shawq li sëñ bi wax ne amma salaatuna ala nabi alayhi azka salawaati alxayi fa siddatu shawqi lahu ma ittibaa sunnatihi thamratuha wal intifaa koo gis muy julli ci yonte bi lu bari day bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu la koy jural muy topp sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu teg tànkam ci asiraatul mustaqim salaatu ala nabi moom noonu la demee léegi nag salaatu ala nabi am na solo lool te ami njariñ gaa yu baax yu njëkk yi itam kenn ku ne am na salaatu guñ koy askan xam nga Cheikh Ahmad Badawi am nag salaatu xam nga Cheikh Abdou Salaam ni Masis gis nañ asalaatul masisiya di salaatu gu barkeel nga xam ne tariqa sadaliya ndax Cheikh Abdou Salaam ni Masis mooy sëriñu Abul Hasan Sadali Cheikh Abul Hasan Sadali tariqaam bépp seen salaatu mooy salaatu almasisiya salaatu gu barkeel Cheikh Muhyiddin ibn Arabi am na salaat goo xam ne salaatu naariya ñenn ñi wax ne sax ne moo ko def salaatu naariya donte am na ñu koy askan ñeneen boo ñëwee ci dégg nga Cheikh Ahmadou Tidiane salaatul faatixi nga la fonkoon lool nga xam ne moom salaat la goo xam ni Cheikh al Bakri mu mag ma la ko yónnente bi njëkkoon a jox wax ne sax ne Sayyid Ibnu Kathir am na lu mu indi ci al bidaaya wa nihaaya loo xam day wane ne cosaan la ci waxi Sayyidina Ali ci Sayyidina Ali la bàyyi ko alayhi assalaam waaye nag Sëriñ Tuubaa moom maanaam mooy ki ëpp lu mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay tëggiini salaatu ala nabi loolu la yàlla def maanaam yéen xasida yi ngeen jàng rek yi jox na ma sëñ bi jox na ma kanzul muhtadina boo ko wàññoon li nga ci fekk ci ay tëggiin yoo xam ne ci moom la bàyyi ko nga xam ne kenn jiituwu ko ci nga jël lu mel ne xidma yi am nii xidma ñeenti xidma am na xam nga kubra bi ak suxra bi ak suxra ak nazmiya nga doog a ñëw ci adduru samin ak fawzul muti ak
dégg nga Fathul Ghaffar ak yooyu nga xam ne ay weser la bokkut ak nag yi nga xam ne ay way la nga xam ne sëñ moom ni ma ko waxee moom daa jaayante dafa am ñu jaayante yoo xam ne moom du tudd turu yonent bi te julliwut ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallama te jullik sëñ Tuubaa dinaay wax ne lu yéeme la am na salaatu yoo xam ne sëñ Tuubaa képp nga koy déggee ci xasida gi mu tàggoog gi nga xam ne daa bokk ci xasida yi mu doon tàggoog weeru gàmmoo abar rabiu siwal idbaari abar rabiul mustafa wazari aba xasida googu ca mujj ga xam nga da ko jeexale ak salaatu yu baree bari waaye gis naa salaatu gum ci wax ne alayhi xayru salaatin bisalaami bila xaddin wala gaayatin mamzujatan bi dami maanaam yàlla def salaatu ak salaamu goo xam ne amutub dayoo itam amut fen nen luñ ko mën a tolloo leel waaye suñ borom jël sama dereti bopp jaxase kook salaatu googu doog koo jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga googu salaatu cofeel la xam nga Sëñ Tuubaa ñu bari ci ñiy julli ci yonente bi dañuy wut tuyaaba la ñuy wut moo tax ñuy wax adada al ardi wa samai xataraati nangam waaye sëñ bi moom salaatu cofeel lay def googu nag moo gën a rëy moo ëpp doole itam salaatu goo xam ni ki koy def daa fees dell ak bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo tax salaatu gum julli rek am na lum ca dëxëj salli salaatan taksiful asraara lii lil jinaani tamnaul asraara salaatu goo xam ni day wuññi mboolem xeeti mbóot yépp wuññil ko ak mboolem koo xam ne donn na ko ci loolu yaa rabbana salli salaatan tashhadu liya bi anni laka mimman waxadu yaa rabbana salli salaatan tashhadu liya bi anni laka qatan abudu yaa rabbana salli salaatan tashhadu bi annani iyaaka qatan abudu nga xam ne jëmmi salaatu gi day maanaam jëmm la joo xam day seere sëriñ bi di ko seereel diggam ak boroomam ak diggam ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci lu mel ne salaatun wa taslimun min annaafiil mawla foofu dangay gis salawaat yoo xam ni moom daa fees dell ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak sawq li ñuy wax shawq ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy yi tàmbalee ci salaatun wa taslimun min allahi sarmadan ala man bihi arju min alwaasii nayla ala junnati dunya wa uxra wa jannati ala man nahaari saara min xubbihi layla ala arrahmati almuhdaati lilxalqi jumlatan anisi alladi xubbi lahu saara li layla ala qudwati kanzi wa jaahi wa izzati shafii alladi ansaaniya alxiida walxayla ala xujjati dunya wa uxra wa xajjati shafii alladi ukfa bihi almakra wa sawla bayit yooyu moom neexutu tekki maanaam yi waaye gaa yi yëpp dégg nañ li mu bëgg a wax xam naa boo ko déggul seen rox dégg na ko te mooy maanaam jëmm joo xam daa seey ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa ko téye sëñ bi bel ma téye ko mën naa ko téye jërëjëf waaw jëmm joo xam dafa seey ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di julli nag ci yonente boobu yi nga xam ne dafa seey ci moom ci ak bëgg ak jeex ci moom takk moo tax maanaam bi mu waxee salaatu gay salaamu da wax ne ala junnati dunya wa uxra wa jannati koo xam ni maanaam mooy aljanaam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon salaatu al nabi bari na waaye dafa wuute gis ngeen ci jëlbeenu ak duru samin mu wax salaatu googu yi nga xam ne dañ ko toxale ca gaa yu baax ya
tem tolloog ñaari junni ci dalailul xayraat ñaari nga xam ne ñaari junni yoon maanaam day mel ñaari junni ci dalailul xayraat waaye léeg-léeg mu am salaatu yoo xam ne kenn mënu ko xayma ci salaatu sëriñ bi dina koy misaal ci lu mel ne nuuru daarayni salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi wa yudxilaani l bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabiyil muntaqa muhammadi maanaam salaatu googu mooy salaatu goo xam daa daj kàpp kawnu bépp maanaam salaatu gu fees dell asamaan yi kursi yu xam nga loolu kursi yu xam nga asamaan yëpp dañoo xam ne ci biir kursi yu la neen te suuf seeg li nu xam ci espace bi yëpp mi ngi mel ne ab dërëm boo teg ci digg manding na ko manding mu ëppee noonu la ko asamaan su njëkk si ëppee asamaan su njëkk soos yi noonu la ko su ñaareel si ëppee ñetteel ba noonu juróomeel ba ci juróom-ñaareel ba noonu la ëppee yooyu yëpp kursi yu itam noonu la leen ëppee aras nag doog a ëppee kursi yu noonu léegi nag salaatu goo xam day fees dell kawnu bi tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi salaatu googu yaakaar naa ko ko wax benn yoon moom sëñ bi doy na sëkk ci sa dund moom du jarati sax ngay defati leneen moom ala bismillah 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 salaamaaleykum c'est bon c'est bon ببالغ علاقة قد يسكو مع سلام لا يماثل سلام جوامع الكلام kon salaatu ala nabi moom noonu la demee mooy alali Sëñ Tuubaa la doxub Sëñ Tuubaa la itam mooy yoonu sëriñ bi itam mooy li nga xam ne sëñ Basiiru dafa wax ne ci la sëriñ bi feeñ waaye ci lañ moom lañ ko moo ñaaleel itam nga xam ne yoonam bi itam génnul salaatu ala nabi ba tax na murid yi suñu borom defal na leen ñooy ñi ëpp lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xidma bii rek nga xam ne gaa yi nga koy jàng fii xidma boo ko jàngee di nga xaw a jege am nga juróom-ñetti téeméeri salaat gaa ñu baax ñu njëkk ñi dañ da wax ne bis bi boo ci amee junni salaatu rek moom diir su néew maanaam mu yóbbu la foo xam ni dana kawe sa jot kon loolu moo doon jataay bi sëñ Birima noo ngi ñaan suñu borom nangu liggéey bi te def ko muy mbégum sëriñ bi te bégal ca sëriñ ba te boole nu ci defal ngërëmam boole nu ci defal itam mboolem yi sëñ bi wax ci ay njariñ ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dajeek moom